ñoo ngi yemoon ci fi nga xamee ne sëriñ bi woona mag mu baax boobu di sëriñ Ibrahima Dior Amar mu yónni woon ko téere boobu nga xam ne mooy Muwaahibul Ladunniya fii Qatsalaani nekkoon téere boo xam ne sëriñ bi daf ko mokkaloon ci dënam waaye gëjoon gu mu ko gëjoon a jàng taxoon na mu doon gëstuwaat ba xam mokkal gi wér na taxoon mu sàkk woon ci mag moomu di sëriñ Ibrahima Dior Amar ngir mu wëral ko téere bi ne ko nag nga ko wëral gànnaar gépp soo ko wëree gànnaar ba jeexal gànnaar te gisuloo ko ci borom xam-xam ak jaaykatu téere yi maa ngi lay digal na nga jàll ba Ndar soo jàllee ba Ndar nag nga wër ko fa ci borom xam-xam yi ak jaaykatu téere yi ba jeexal te gisoo ko mën ngaa daal di ñibbisiwaat Sarsara ci noonu nag la ko sëriñ Ibrahima Dior defee comme ni ko sëriñ bi santee noonu la sëriñ Ibrahima Dior Amar moomu daal di wër téere bi wër ko ca gànnaar wër na ko ay bis yu takku waaye mënta gis téere bi noonu la jàllee fa nga xam ne mooy ca Ndar mu wër ko fa itam biir bu yàgg mënta gis téere bi gisu ko fenn ci jaaykati téere yi mu amoon ci jaaxle lool nag ba noonu nit mu daal di wàññeeku ba muy wàññeeku mu jaar ci dëkk bu ñuy wax Jaraar ndax Jaraar boobu dafa nekkoon ci yoon wi boo jógee fi nga xam ne mooy Ndar di jëm Mauritanie kon mënu woon ñàkk mu jaar fa ba mu fa jaaree nag noonu mu daal di ne comme jaar naa ci dëkk bi te am naa fi wëllëre woo xam ne baayam ak sama baay ñoo daan ànd ay xarit lañu woon mooy kër Mouhamed Hafiz boobu nekkoon boroom xam-xam sëñ Ibrahima Dior Amar boobu baayam dafa daan ñëw ci kër googu di ànd ak moom te boobu moo ngi nekk xale moom sëñ Ibrahima Dior Amar bu fi baayam Musaa na ñëw ànd ak moom dafa daan fekk moom moroomam boo xam ne moo ngi tudd Mouhamed Boudin nekk doomi Mouhamed Hafiz ñoom ñaar yu nekk ay morom daan ànd di waxtaan ni seen bàyyi xaritoo ñoom it noonu lañu nekkee ay xarit bi ñu nekkee xale taxoon nag moom sëñ Ibrahima Dior Amar mu ne naa fa jaar kon ziyaare ko comme maa ngi wàññeeku ba mu fa jaaree fekk bàyyi sëñ Ibrahima Dior Amar moom nelaw na bu yàgg ki nga xam ne itam mooy Mouhamed Hafiz moom it nelaw na nga xam ne ñoom tout tànk yooyu ñoo fi des léegi nekk ay mag mu jaar fi ngir ziyaare ko ba mu fa jaaree mu fekk ki nga xam ne mooy Mouhamed Boudin ca kër ga mu teral ko dalal ko ñu toog di waxtaan wax nañ ne ci biiru seen waxtaan boobu ci la ko sëriñ Ibrahima Dior Amar xamalee ne ko man de dafa am téere boo xam ne ku tedd ki Cheikhul Khadim moo ma ko yónni woon ngir mu wutal ko téere boobu nag wër naa ko Ndar gépp awuma ko lu jiitu wër naa ko Mauritanie awuma ko fa ma wër ko Ndar awuma ko moo tax ma ne naa su ma jàddee fii naa la ko waxaale ba xam yoroo ko ba fa jàddee nag ngir ziyaara la ko woon ngir ziyaara ko moo ko taxoon a jóg waaye moom sëriñ Ibrahima Dior Amar dafa sàkku ci xaritam boobu mu xoolal ko téere boobu noonu itam sunu borom daal di ci def mbir mu yéeme nag ndax moom Mouhamed Boudin moomu dafa daal di jug fa saasa di wër ay téereem ubbi téere baayam ak téereem yi di wër di xool ba gis téere boobu nga xam ne moom la sëñ Ibrahima Dior Amar doon wër ko Mauritanie ba mu jeex wër ko Ndar gisu ko yàlla dogal ci tawfeexu sunu borom Mouhamed Boudin moomu daal di koy jox. bi nga xamee ne moom Mouhamed Boudin moomu am na téere bi ginnaaw bu mu toogee xalaat ba xalaat ne téere bi war na ko am mu jóg daal di koy wër ba gis ko jox ko xaritam boobu di sëriñ Ibrahima Dior Amar moom Mouhamed Boudin nag dafa ñëw ànd téere bi jox ko sëriñ Ibrahima Dior Amar ne ko nag am téere bi nga xam ne nag yaa ngi ko doon wër boobu ba léegi moo ngi nii man am naa ko waaye nag nang ma ko joxal sëriñ bi nga ne ko def naa ko àddiyee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te itam am na loo xam ne bëgg naa ko bu yàgg ba léegi te mënuma ko am mu jafe ma lool te loolu su ma xamal na ma ne ma mën naa ko am ci sëriñ bi mooy dama bëgg mu nuyul ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nuyul ma Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu te bu ma leen nuyulee ñoom ñaar ba noppi mu yónnewaat ma nuyoo bu jóge maanaam tontu bu jógee ci ñoom te tontu bi nag bu mu nekk tontu kese loolu nag la Mouhamed Boudin moomu daal di wax xaritam boobu di sëriñ Ibrahima Dior Amar ngir mu jottali ko sëriñ bi ci noonu nag la ñu tàqalikoo ñoom ñaar moom sëriñ Ibrahima Dior Amar ak xaritam boobu di Mouhamed Boudin mu gunge ko mu daal di dellu ca Sarsara wax nañ ne moom Mouhamed Boudin moomu li taxoon mu wax loolu ci sëriñ bi mooy moom dafa nekkoon nitu yàlla koo xam ne dafa doon jaamu yàlla ba àgg ci benn niveau bu kawe àgg ci étape boo xam ne étape bu sari la wax nañ ne dafa àggoon ci étape boo xam ne
gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gis Cheikh Ahmad Tidiane loolu moo ko jafe woon ndax loolu pour nga am ko faw nga am darajatul mushahada te darajatul mushahada googu faw am ku ponkal ku kawe koo xam ne moo la fay mën a àggale ba nga mën a jànnoog jëmm yooyu gis leen ndax moom Ahmad Buddin dafa bokkoon ci tarixa Tidiane loolu nag taxoon na moom Ahmad Buddin moomu mu bëggoon a àgg ci daraja jooju waaye bi nga xamee ne xam na ne sëriñ bi mën na ko faa àggali taxoon bi occasion boobu ñëwee ci moom maanaam sëriñ Ibrahima Dior Amar ñëw ca këram wut fa téere boo xam ne sëriñ bi moo ko yittewoo moom ci boppam daal di ko yónni mu wër ko fu sore wër ko ci ay dëkk mënu ko am moom ki nga xam ne mooy Ahmad Buddin mu am ko ba noppi jox ko ci ak mbégte ak kontaan yaakaar ne nag dina ci mën a jaaree am daraja jooju ci noonu nag la sàkkoo loolu ci xaritam boobu di ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Dior Amar ngir mu jottali ko sëriñ bi loolu wax nañ ne moom sëriñ Ibrahima Dior Amar bi mu agsee Sarsara dox bu sori ndax diggante bi wax nañ ne diggante Sarsara ak fa nga xam ne mooy Jarraar ci dëkk boobu daanaka bu matul 99 kilomètres daanaka mat na 100 kilomètres maanaam téeméeri kilomètres ndax sori gu mu sori ba mu agsee moom ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Dior Amar dafa fekk sëriñ bi mel ni ku koy xaar mel ni ku ko doon négandiku mu nekkoon nag lu yéeme ba mu ñëwee ba jox ko téere bi ba wax ko li nga xam ne moom la ko Ahmad Buddin yónni ci moom sëriñ bi dafa daal di génne ab leetar fa mu toogoon fa saasa leetar boo xam ne dañ koo bind ba kaske ko mu jox ko ki nga xam ne mooy sëriñ Ibrahima Dior Amar ne ko tontu laa ngi noonu dellul ca ka nga xam ne mooy Mouhamad Buddin daal di dellu nga yëbbal ko leetar boobu ci noonu la sëriñ Ibrahima Dior Amar delloo ngir yëbbal ko leetar bi mu nekkoon mbir mu yéeme. leetar boobu nag boo demee ci téere bu ñuy wax Irwaa Nadim muy téere sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana la ko fay fekk ñu bind ko fa wax li nga xam ne moom la sëriñ bi moo nekkoon ci leetar bi nga xam ne moom la sëriñ bi joxoon sëriñ Ibrahima Dior Amar mu war a dem ca ka nga xam ne mooy Mouhamad Buddin te leetar bi boo ko tekkee ci wolof mooy sëriñ bi ginnaaw bu mu waxee bismillahi rahmaani rahim ba noppi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Mouhamad Buddin askan wi nga xam ne ci la bokk muy askan alawiyin moom ña ca nekk góor ak ña ca nekk jigéen mboolem askan wi yëpp moo ngi leen di seereel ak bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen ne ko jottali na la ab nuyoo bu jógee ci moom dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fay na ko nuyoo bi te loolu moo ngi ci mbind moom mu ko jox mu xamal ko itam ne ko jottali naa la ab nuyoo bu jëm ca Cheikh Ahmad Tidiane te Cheikh Ahmad Tidiane moom itam fay na la nuyoo bi te loolu moo ngi ànd ak mbind moom nga xam ne moom la jox mu ne ko na nga xam ne itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teral na la teraanga ju toll ni ja sa baay faatuwaale woon bi sa baay di faatu teraanga ja mu amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga xam ne bis ni tey am nga ko te itam ñaan naa yàlla sunu borom ak ci barke bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu dolli sa baay njéggal dolli ko barke ak yërmaande fa mu nekk te itam ñaan naa yow mi nga xam ne yaay doomam di dund sunu borom dolli la tawféex dolli la barke. mu ne ko na nga xam ne itam Cheikh Ahmad Tidiane nee na xëcc na la ci boppam ba nga sës ci moom rëkk te itam jox na la wirdu woowu nga xam ne mooy wirdu Tidiane ba nga xam ne képp koo xam ne jëlee na wirdu bi ci yow day mel ni man Cheikh Ahmad Tidiane maa la ko jox képp koo xam ne itam jox nga ko wirdu bi mu yor ko ba mu yàgg mu jékki-jékki mere la daal di bàyyi wirdu bi bàyyi ko ci yow dem wut ko ci keneen na ko wóor ne dootu ko am ba faw ndax ku ko amee ci yow rek day mel ni man maa ko jox. ba noppi ci biir mbind mi Cheikh Ahmad Tidiane ne ko képp koo xam ne jàpp na wirdu wi ci yow jox nga ko wirdu Tidiane mu téye ko téye bu dëgër ba faatu fekk si ma fii su boobaa dinaa ko dugal ci biir kaaraange ñi nga xam ne wirdu Tidiane lañu topp ba texe fekk si ma fii ma ànd ak ñoom dugg biir aljana radiyallahu anhu. ci noonu nag la leetar bi demee Cheikh Ahmad Tidiane daal di koy wax ci leetar bi ne ko maa ngi lay seeral ci mboolem jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi ak mboolem mbindeef yëpp ne mbind mii man Cheikh Ahmad Tidiane maa ko bind te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ma koy sàmm di ko bind jaaru ci loxoy kenn ci sama loxoy bopp la mbind mii laa la bind yow Mouhamad Buddin muy mbind mu wér boo xam ne man maa ko bind caché ko mu nekk nag kemtaan gu rëy goo xam ne kemtaan mënu ko weesu xel mënu koo daj ndax diggante Cheikh Ahmad Tidiane ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul diggante bu soree la ndax fekkante wuñu jamono
daanaka ay at dox na seen diggante. kon bu leetar bi jógee ci Cheikh Ahmad Tidiane jaar ci Cheikhul Khadim Khadim Rasulu war a dem ca ka nga xam ne mooy taalibeem boobu di Mouhamed Boudin war na nekk lu yéeme. ci noonu nag la ñu jëlee leetar boobu ki nga xam ne mooy sëñ Ibrahima Dior Amane ma andi woon leetar bu njëkk ba moom la sëriñ bi joxaat leetar bi nga xam ne mooy tontu wi jógee ci Cheikh Ahmad Tidiane yi muy leetar boo xam ne ci moom la jógee mu war a dem ca Jaraar ngir yëbbul ko Mouhamed Boudin. bi mu ko yëbbulee ki nga xam ne mooy Ahmed Boudin daal di ko jox leetar bi moom Ahmed Boudin ba mu ubbee leetar bi ba liir ko ba noppi mooy leetar bii ma doon leeral léegi ki nga xam ne mooy Ahmed Boudin dafa daal di melokaanam dafa daal di soppeeku maanaam dafa mel ni daal ku amuk jëll ku daanu jëll nekk ci xaal bu yéeme jëmmam daal di soppeeku mel ni daal nekkatul moom keneen la. wax nañ ne ci melokaan boobu ak xaal boobu ci la sax ba ni mu génnee àdduna radiyallahu anhu moom Mouhamed Boudin nag noonu la nekkee ci xaal boobu ak état boobu ànd ak mbégte mu rëy ak kontaan ndax li mu bëggoon lépp am na ko. ci noonu nag bi nga xamee ne jotaay boobu jeex na ba sëriñ Ibrahima Dior Amar dellu bu ñu doxalaatee ab diir bu gàtt ci la Ahmed Boudin daal di génn àdduna dem ci boroomam. moom Ahmed Boudin bi muy génn àdduna mooy fekk sëriñ bi ca Sarsara wax nañ sëriñ bi boobu dafa julli gee ba noppi daal di woo lenn ci mbooloo lenn ci magi murid ya fa nekkoon mu woo lenn ci ñoom ngir yónni leen. bi mu leen woowee ci waxtu woowu nga xam ne julli nañu gee ba noppi mu waxtu guddi sëriñ bi ne leen damaa bëgg ngeen demal ma ca Jaraar ndax ki nga xam ne mooy Ahmed Boudin fi may waxe ak yéen moo ngi ci sukuraat war a dem ci boroomam maanaam moo ngi wàcc liggéey. bu ngeen demee taawam ba fa nekk ngeen jaaleel ma ko bu ngeen ma ko jaaleelee daal di koy jox ab xasida boo xam ne moo ngi ci bind ay bayit ne ko na ngeen ma ko joxal bayit yooyu. bu ngeen ma ko jaaleelee ba noppi na ngeen ma ko joxal bayit yooyu. wax nañ ne sëriñ bi daf leen daal di jox wàccuwaay bu jekk maanaam jox leen ay waruwaay yu gaaw ne leen nag waruwaay yi laa bëgg ngeen war ci ngeen gaaw balaa fajar gi di xar ngeen àgg Jaraar. te lu yéeme nag ndax diggante Jaraar ak Sarsara dafa sori. information bu mën a indil sëriñ bi wax ko faatug Mouhamed Boudin lu yéeme lay doon loolu itam di wane itam tolluwaay sëriñ bi ak boromam. ci noonu itam sëriñ bi ne na ngeen gaawantu balaa fajar gi xar ngeen àgg Jaraar bu ngeen àggee ngeen joxal ma taawam ba fa nekk yóbbante yi nga xam ne moom laa leen jox. te itam bu ngeen yéexee nag ba fajar gi xar te àggu leen na ngeen xam ne ndaw dina jógee ci moom ñëw ci man moom dina yebal ndaw yu ñëw ci man te loolu laay bañ. moo tax bu ngeen teelee àgg rek moom du yebal ndaw su boobaa di ngeen mën a matal li nga xam ne mooy yónni bi ma leen yónni. te leetar boobu sëriñ bi joxoon leen moo ngi ca bind ay bayit ginnaaw bu mu ko jaalee moo ngi ca bind ay bayit te bayit yi mooy laqad jaa rawhul qudusi wa huwa al mufarriju bi jundin azimin hayna ahmada yuxriju. mu ne rawhul qudusi te mooy Seydina Jibril moo ngi ànd ak waa ahlu Badar di ma yëgal faatu ki nga xam ne mooy Mouhamed Boudin. jamono bi nga xamee ne moom mooy feeñu di ma wax loolu boobu Ahmed Boudin moo ngi wàcc liggéey. mu teg ca ne li ahmada xindallaahi maa kaana yartaji loxoo baana xayrul baabaxoo laysa yartaju. mu ne maa ngi leen di seeral ne Ahmadou Boudin moomu de la mu bëggoon diggante ak boromam lépp bis ni ki tey am na ko te itam aw yiw feeñu na ko koo xam ne ubbil na ko bunt boo xam ne dootul tëju ba faw. mu teg ca ne jasallaahu man ahtal xadiman la si loxoo minallaahi xayrun joodohoo wa huwa antaju. mu ne maa ngi ñaan sunu boroom mu dolli ay yiw ka nga xam ne moo joxoon Ahmadul Xadim moom Serigne Touba ki nga xam ne moo ko joxoon téere boobu mu soxla woon nee na yàlla na ko sunu boroom dolli ci yiw loo xam ne bu ko jotee dootul soxlaat ci dara. mu teg ca ne minallaahi rabbil arsi ab xiim waaxiban li muhdin biha wa huwa shahidun mutawaju. mu ne yow sunu borom yow mi nga xam ne yaay borom aras maa ngi lay ñaan nga dolli ay may jaam ba nga xam ne mooma aaloon téere boobu te muy muwaahibu la duniya te itam nga ndëppal aljana te bu ngeen xamul kooku mooy kan kooku mooy jaam bi nga xam ne sunu borom ndëpp na ko ndëppal aljana. mu teg ca ne loxoo baana fi uxra wa kaw nii xadima man loxoo sabqu wa taxdiimu wa huwa musawiju. mu ne bis ni ki tey day nit ñi nga xam ne ñooy mbindeefi yàlla yi ñoom ñooy am kumpa ci moom waaye Ahmadou Boudin moom fa mu nekk xam na ne moom mooy xadimu rasulullah. mu teg ca ni maba sayidu saadaati cheykhan muqaddaman
bi taqdimi cheikhan wirdoho wa huwa manhaju mu ne ki nga xam ne moom la ab sangam di Cheikh Ahmad Tidiane def mu nekk Sayida Saadaati moom day dem na te Cheikh Ahmad Tidiane moom mooy ki nga xam ne wirdaam woo ku sa jàpp danga am texeeg tey ak texeeg ëllëg. noonu la ku tedd ki Cheikhul Xadim dal di wéyale bindam moomu ci xasida yu tedd yooyu nga xam ne moom la bind ci jëmm ju tedd jooju di Ahmad Budin bi nga xamee ne bind na xasida yi ak bay jee ca topp ba muy jeex mu cay ñaanal ka nga xam ne mooy doomam bi nga xam ne moo ko wuutu di ko ñaanal toogaay bi nekk toogaayu jàmm ak jekk te itam xéewal yi baayam yoroon suñu borom sotti ko ko. bi xasida bi agsee nag ba nga xam ne ndaw yooyu Sëriñ Tuubaa yebal ba ñuy agsi wax nañ ne ña ngay agsi waxtu fajar wi nga xam ne moom la leen sëriñ boo xoon na ngeen fa agsi wax nañ ne ba ñuy agsi itam doomu Mouhamad Budin bi nga xam ne moom mooy ab taawam bi nga xamee ne ndaw yi sëriñ bi agsi nañ ñoo ngi ko fekk mu mel noonu ni ku doon waaj ngir def dara am na lu mu doon bëgg a def ci noonu nag bi nga xamee ne ndaw yi agsi nañ mu daal di nuyuwante ak ñoom laal leen yéenay ñan ñu ne ko ñun de ay ndaw yi sëriñ bi Sëriñ Tuubaa moo ñu yebal ñu jógee fa nga xam ne mooy gànnaar daal di ñëw fii mu ne leen gànnaar ngeen jógee Sarsara ñu ne ko waaw mu daal di yéemu lool nag daal di tudd yàlla daal di yegg suuf ci noonu mu ne man day am naa yéemu lool am naa yéemu ci sama baay am yéemu itam ci Sëriñ Tuubaa ndax yéemu gi ma am ci sama baay mooy sama baay ni mu màggee ak daraja ji mu am ci boromam foogoon naa ne toll na foo xam ne du wéeru ci kenn benn nitu yàlla du wéeru ci moom rawatina nag nit ku ñuul. leneen li tam mooy sama baay bi mi faatoo daf ne ma su ma faatoo ni ma tëddee noonu bu ma wëlbati su dee ndeyjoor laa tëddee bu ma wëlbati jëmee ma càmmeñ su dee damaa jaaxaan bu ma wëlbati dëpp ma maanaam ni ma tëddee daal position boobu bu ko sensé benn yoon lu dul da ngaa yónnee ci ndaw yëgal sëriñ bi sama faatu ba mu jox la ndigal lu mu la jox rek nga jëfee ko. mu ne loolu daal jaaxaloon na ma lool ci sama baay ba maa ngi nii sax doon waaj pour yónnee ndaw beneen bi itam mooy sëriñ bi nan la xamee faatu sama baay loolu moo ma jaaxal ci moom. te sama baay waxtu wi ngeen wax ne moom ngeen fa jógee la leen yebal waxtu woowu la fekk sama baay di sukuraat. noonu nag moom taawu Ahmad Budin boobu daal di yéemu lool nag noonu mu daal di tudd yàlla waaye xew-xew yooyu yëpp leeral na ko kumpa gi doxoon diggante sëriñ bi ak baayam kumpa gépp daal di nay leer ci boppam mu xam tam li nga xam ne moom la sëriñ bi defal baayam. loolu nag di xew-xew bi doxoon ci diggante ku tedd ki Cheikhul Khadim ak sang bu baax boobu. yàlla ñu yàlla fayal ku tedd ki Cheikhul Khadim loolu di xew-xew bi doxoon seen diggante muy benn ci kemtaan yi nga xam ne